def Abou Bousso Imam Yali ñu koy jaajëfal baax a baax waaye di jaajëfal yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ànd ak ñun fii ci rajo Touba Fall FM ci fréquence 105.5 kàddu gi di bàyyi ko fii ci Daaru Tanzil studio Mourad ngeen di ànd ak ñun jamono ji seen émission bii di Majalisu Salihin ni ngeen koy àndee ak ñun bis bu yàlla sàkk wala alxames bu yàlla sàkk di dalee 15 heures te mooy ñetti waxtu ci bëccëg jàpp 16 heures bu demee ba 16 heures nag Imam Yali ñëw ñu gën a yaatal jotaay bi mbokk yi tey ñi ngi fas yéene waxtaanee tomb bu am solo muy njëriñal suratul yaasin ci liñ ci xam ndax yaasin ni ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxee yaasin li ma xuri suratu yaasin loo ko jàng rek jubloo ko coo ñaan suñu borom dala cey nangu imam dama tàmm baatu imam su may joxe njëriñ yi waaye tey lépp njëriñ la imam bay ba nga toog fi ma naan la imam nga naan ma xuu rek suratu yaasin mbokk yi mooy xolub alquran lépp loo gis am na xol nag mooy li gën yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa waxoon ne am na ci yaramu doomu aadama aw suux woo xam ne su baaxee lépp baax waaye bu yàqoo lépp yàqu daan ne loolu mooy xol ala waxyal xalb xol nag mbokk yi fu mu jëm fa la cëree jëm kon suratu yaasin moom la yonent bi tudde mooy xolub alquran yaasin bari lool ay njëriñ suratu yaasin mbokk yi ay aayaam toll ci 83 aaya toll ci 83 aaya ay miimam moom suratu yaasin mi ngi toll ci 306 miim 306 miim moo tolloog miimi yaasin jàpp bon tur ci tur yàlla imam mu xool imam ba xam fu mu toll imam suratu yaasin ay miimam 306 la bon tur la jàpp ci tur yàlla muy yàq xaru macha allah yàq xaru mooy 306 yaasin ay miimam 306 miim la bokki bokki suratu yaasin li ma ciy njëkk a joxe ginnaaw bismillahi rahmaani rahim baat bu njëkk bi yaasin baatu bi yaasin képp koo xam ne danga bañ ñu sàcc la danga bañ ñu sàcc sa kër danga bañ ñu sàcc ci sa place muy bitik muy magasin muy lu mën a doon danga bañ ñu sàcc sa jur danga bañ ñu sàcc lépp loo denc bañ ñu sàcc ko bindal suratu yaasin wala bindal baatub yaasin bindal baatub yaasin baatub yaasin boo ko bindee 777 777 muy juróom-ñaar téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar moom ngi bind baatub yaasin 777 boo ko bindee baatub yaasin 777 yooyu nga lem ko ba mu sew moom kayit wa dugal ko ci biteel bu dee say xar nga bañ ku ko sàcc nga gas ba mu xóot te gétt ga nga suul ko kenn du fa sàcc bu dee it bu dee say xar nga bañ ko ko sàcc nga gas ba mu xóot nga suul ko kenn du ko sàcc bu dee it sa kër ci nga ko suul kër ga kenn du fa sàcc bu dee sa bitig nga gas ba mu xóot nga suul ko bitig ba kenn du fa sàcc moom baatub yaasin boobu boo ko bindee 777 fois yaasin wal qur'aan al hakim yaasin wal qur'aan al hakim képp koo xam ne danga am soxna soo xam ne jubawut ak yow képp koo xam ne danga am boroom kër goo xam ne jubawut ak yow sa soxna di xuloo ak yow guddi ak bëccëg sa boroom kër di xuloo ak yow guddi ak bëccëg képp ku yàlla nattoo soxna soo xam ne jubawut ak moom
képp ku yàlla nattoo borom kër goo xam ne jubawut ak moom ñaari fan ñett ñu toog jubóole kooku da ngay bind yaasin wal quraanul hakim foofu nga yem bind ko fukki yoon. soo ko bindee ba noppi lii lay ànd ak ndoxum sam-sam moom nga koy jambe jox ko soxna si mu naan yow mi borom këram nga naan. bu dee yow jigéen gi sa borom kër moo naqari deret, bu dee yow jigéen gi sa borom kër mooy xuloo, sa borom kër mbëggeelam daa wàññeeku ci yow, sa borom kër fam la tegoon amaana foofu tegatu la fa, yëg nga ne moom léegi daal jàppatu la nam la jàppe woon, waxal ñu bindal la yaasin wal quraanul hakim, ñu bindal la ko fukki yoon nga jambe ko ndoxum sam-sam nga naan ci, sa borom kër naan ci, dana la bëgg mbëggeel goo xam ne dana mel ne bis bam lay doog a gis ca takk gu la. bu dee yow góor gi sa soxna moom nga yëg ne mbëggeelam wàññeeku na ci yow, wala yéen a ngi xuloo guddeeg bëccëg, am ay jafe-jafe guddeeg bëccëg, sëriñ bu ne nga dem ca, ñaanlukat bu ne nga dem ca, fu ne toog nan fa woo leen fa, boo defee lii léppay saafara. naka noonu yaasin wal quraanul hakim, képp koo xam ne danga am doom juy jàng 76, képp koo xam ne danga am doom juy jàng te xel ma neexul, xale bi lum jàng fàtte ko, xale bi examen yu ñëw du am ay notes yu baax, xale bi munta xam dara ci li mu jàng, nga bëgg kiis gi gën ci kiis yi, bindal yaasin wal quraanul hakim, foofu nga yem nga bind ko 175 fois, te mooy téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom moom nga koy bind, boole ko ak ñetti ndox yi may bëgg a lim. boo ko bindee ba noppi jëlal fooy wi lem ko, jambe ko ndoxum sam-sam, ndoxum taw, ndoxum rabina. soo amul ndoxum taw nga doog a wut ma ne ndox mu ko ñetteel, waaye na nekk ñetti xeetu ndox yu bokkul, xale bi di ci naan ñetti fan la koy naan, waaye lum jàngate dana ko xam, te yàlla dana ubbi ab dënnam leeral ko lool, lum tiimati dootu ko fàtte. kon loolu njariñ la ci njariñu yaasin, kiis gu am solo nga ko. naka noonu it mbokk yi, koo xam ne dangaa bëgg kaaraange ci wàllum sàcc moom ma waxoon, muy 777 yi nga xam ne moom ngay bind lem ko ci kayit, def ko ci biteel, suul ko foo xam ne dangaa bañu sàcc fa, ca bërëb ba nga koy suul, waaye kenn du ko takk. koo xam ne dangaa bëgg a siiw, dangaa bëgg a siiw na Fatiha, dangaa bëgg ñépp xam la, dangaa bëgg saw tur egg fu nekk, dangaa bëgg yëkkatiku, yaasin moo ci gën a gaaw. lii bayra mbooloo la, mbooloo mu góor ak mbooloo mu jigéen, ñépp lay dikkal. jataay boo toog mbooloo wër la, boo jugee jataay ba tas, sa kër moom nit ñi dañu dugg ko génn. moo tax bayre bi képp ku koy def, bala nga koo def na nga wut kaaraange ba noppi doog koo def, ndax bayre kaaraange da koy jiitu, ndax bayre la boo xam ne boo ko xasee def moom jeex na. nooy def? kon bayre bi képp ku ko bëgg na wut kaaraange ba noppi. yaasin wal quraan hakim, léegi da ngay bind innaka laminal mursalin, innaka laminal mursalin, juróom-ñeenti yoon nga koy bind, muy 9 ci tubaab, ñaari fooy bu nekk nga bind ci innaka laminal mursalin, bii 9 fois, bii 9 fois. ci biir bind googu innaka laminal mursalin, miimug lamina, miim gi da nga koy ubbi yaatal ko, def ci saw tur sa sant tëj, laminal mursalin, mursalin nga miim nga yaatal ko. léegi da ngay sangoo bii, yaa ngi koy sangoo 3 fan, boo noppee fekk ëw nga bee ndomba nga takk ko. kuy siiw yaa koy gën a siiw, waaye jiitalal li ma la wax, wutal kaaraange ba noppi.
bokk yi ndax xam ngeen ne sóoratu yaasin